assalamu alaykum mbokk internet di nga xam ñoo togg sétane suñu musique tay nak ñu am bekté contentement di and ak yeen fi nga xamni moy duplex al route des almadi ñu and ak xalé bo xamni moy xass jamono and ak xalé bo xamni tubarkal néna la boye ñep né gongo ko koy sidi diop néna la l'enfant chéri de la banlieue sidi depuis 2 mois mo ngi ni teggul fi nga xamni moy dakar fam sidi daari ñoo gis nga almadé ngi ni amu tayaza ngi am fepp parce que xalé dañoo namon sidi diop duma fa gëdu and ak ibou touré touré mande moore may sandak borom dok man ak borom pari ñu xuss nak duggu ci biiru won len am mes way len won len xalé la lay indi ci seureu ca way la lay indi li nga xam moy ndaw na ko rete dañu nam sidi xalé tay namé nañ sidi ñu nek maara jaakaalo tabarakaala jili parfum ki nga xamni néna la kum parfumul ci aduna rek do xéñ neex wala dëgg lool dafa leer preuve lool dafa leer do mu ndey sidi job ella jili parfum gi tok may ni taxaw préparé pour dugg ci biir wané ni mo mëne nama doon def rek lay def dé bam féké ci biir jili parfum do paré tous les plans may ni hop thank you.
We'll be right back.